mu yeggale ko mu kawe njortam kawe bëgg-bëggam kawe xalaatam te mu ànd ko ñun taalibe yëpp sëriñ bi ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ak mbokki taalibe yi fekk yëpp di ñaanal jàmbaare ak Cheikh Salih Touré radiyallahu anhu loolu dañ ko jéggal ak yërmaande tas ci barkeem di gën a yéem ak Sëriñ Tuubaa ci liggéey boobu nga xam ne déggul tey ñoom dund léegi def na ko fii ba ku fi ñëw danga ko fekk fii mu nekk loo xam ne lu ñuy mën a làmb daj ko la kon yàlla ñu ko yàlla fay sëñ Cheikh sëñ bi ñu ngi lay nuyu moom mbokk yi am na yëpp ngeen jot ñu benn xel di am mbégte lool ci dalal gi yëpp ko dalal fii ànd ak pas-pas ànd ak pasteef feeñ ci kanam yi feeñ ci jëf yi feeñ ci wax yi kon nag mi ngi ñaan ñëpp suñu borom dugal yi ñaanu Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne mooy wax di xawaaji alladina daamu fi xidmati wa hablahum maa laamu yàlla nañu yooyu nag di walaabul di mën a dugg ci biir ñaan boobu ndax ñaan boobu kat képp koo xam ne bëgg na muy walaabul ci yow fi kulli zamanin wa makan da ngay dem ca daamu fi xidmatiya wala la muy tekki mooy ab murit du tekki laxasaay ñaan Sëriñ Tuubaa nag du naaxsaay képp koo xam ne wàcce nga sa bopp ci liggéeyu sëriñ bi kon daan xel ndax dana daamu fi xidmati wa hablahum maa laamu kon yàlla ñu yàlla defal loolu ñu sax ci liggéeyu sëriñ bi ba mën a am xel mu dal ci ne waxtu wu ñu yeewu rek dinañ walaa mu tuuti jóg ñaan boobu kon yàlla ñu ko yàlla defal yàlla na fi yàlla sotti ay jaw wax yàlla na yàlla sàmm njaboot yàlla na yàlla woyofal yan bi nga xam ne teg na ci yéen ba nga am ko bari taalibe yëpp xam naa ne dañ doon ubbi sëriñ bi waaye itam sëriñ bi ku ko xam xam ko liggéey sëriñ bi wax ku ko xam-xam ko ci bëgg taalibe yi jege leen jàmm waaye ku ko xam-xam ne ku yàgg yëkkati ay kàddu la jëmale ci taw bi jàpp naa ne sax loolu mooy tax fu mu dem dina bëgg ndaw wax ak ndaw ñi jotaay bi jotaay bi cant yàlla rek la te an-ni'matu idaa shukirat qarrat wa idaa kufirat farrat reconnaissance mooy sant yàlla waaye boo noppee gis la yàlla defal nga xam ne da nga koy teg ci jàmbat ak lu ma def yàlla ak lan laa def su boobaa li nga amoon ci xéwal mën naa def loolu mooy la in shakartum la azidannakum mu teg ci nag mu mel ne ab menace bu ma ko wax mooy wala in kafartum inna adabi la shadid doomu aadama nekk koo sant suñu borom subhanahu wa taala kenn ku nekk ci ñun ñi